tey acte contre nature xam nga naa fekk gi nekk ci loi Sénégal yi xam nga ñoo ne Macky Sall xam nga ci góor jigéen ñi dama ciy wax xam nga nee nañ Macky Sall li mu ci wax leer na mais Macky Sall li mu waxoon ci 3e mandat 2019 leer na wala leerul. non loolu dese naa leer. waaw non li mu ci waxoon 2019 laa leer na ba muy avant moo falu wala 2019 lan la ci wax leerul. leer na mais tey jii nekkul l'objet du débat. non li mu wax si góor jigéen ñi lan leer la na waxoon waaye waxte lay leerul. ba mu faloo lan la waxoon ni mandat bi da koy def 5 ans 7 ans. am na wala amul non day xool rek. waa léegi lan moo tax ñoom Macky Sall barki Demba Ndiaye la fiy wax ay dige wax fi ay waxam taxul mu am. tey ñu bëgg ñoo gëmloo waxi Macky Sall mi nga xam ne wax nañu sans wax. yaay wax de. léegi ci góor jigéen ñi ñu ne non Macky Sall waxoon nañ te Macky Sall li mu ci wax dafa leer dafa ne on a des homosexuels chez nous tubaab bi ne ko est-ce que ils ont la liberté mu ne si ils ont des problèmes ils n'ont pas de problème avec le gouvernement. Si ils ont des problèmes ils n'ont pas de problème avec le gouvernement. Peut-être avec le peuple. déglu ma de nee na góor jigéen ñun am nañu ko ñu ne ko est-ce que ñoom am nañu. ñenn ñoo ko am. Macky Sall moo ko wax France 24. mu ne góor jigéen ñi am nañu mu ne on a des homosexuels chez nous. gel bi ne ko est-ce que ils ont am nañu liberté ils ont leur liberté de manifester et de faire leur def lu ñu bëgg a def quoi mu ne la si ils ont des problèmes ils n'ont pas de problème avec le gouvernement mu ne ñoom suñu amee ay problème amuñu ko ak nguur gi amuñu ko ak loi yi dañ koo am ak peuple bi et le peuple est souverain léegi ce peuple là moo jug ne léegi Macky Sall ñun dañoo bëgg nga criminaliser ñu homosexualité te sax ñun dañoo bàyyi li yàlla wax bëgg a dem ci tubaab bi contradiction la mais góor jigéen li ci yàlla wax mooy nañ ko duuma ay xeer ba mu faatu yàllaahu mais ñun ñu bañ a xëy na peut-être dañoo bëgg a baax on veut être plus royaliste que le roi ne léegi nañu dem ci loi comme loi moo fi am on est dans un pays laïque comme nuñ koy waxee te la laïcité c'est la religion de ceux qui n'ont pas de religion laïcité amul. On est 95% de musulmans 5% de chrétiens 100% d'animistes. lan mooy animiste. mooy ñu gëmul tous. man am ngay na waxal am na Sénégal 95% de musulmans la man maay wax ak yow 95% de musulmans 5% de chrétiens 100% animistes. animiste di baaxut kon. animiste maanaam boo bëgg dama ne la am nañu jullit am nañu chrétien mais 100% animiste la ñu am ñoo xam ne gëmuñu dara mooy le peuple sénégalais. léegi kon tey ñun bu ñu taxawee ne ñun peuple bi dañoo bëgg ñu criminaliser góor jigéen comme ni féministes yi jógee woon ne dañoo bëgg a criminaliser viol pourtant viol crime la woon Macky Sall waxoon nañ ci bind ko teg ko. mais bi féministes yi jógee ak ñi ànd ak góor jigéen ñi ne dañoo criminaliser viol ñu criminaliser viol léegi ñu ne dañuy criminaliser góor jigéen ñu ne non non loi bi waxoon na ci ba pare te loi bi waxu ci de loi bi dafa ne acte contre nature xam nga lu commise en public xam nga tey nul n'est censé ignorer la loi kenn warul umpale yoon gis nga oppresseurs yi ku umpale la ñuy wër pour baratiner la mais le peuple sénégalais est éveillé dañu def prise de conscience sénégalais yi comprendre nañ leen dañu war a xam ne sénégalais yi dañu leen a comprendre ñoom ñu ànd ak sénégalais yi noppalu gis nga tey bu ñu taxee ne crime contre nature acte contre nature commise en public xam nga luy loolu Baye Assane mu ne terewu Sénégal terewul góor jigéen li ñu tere mooy xam nga góor ak góor la ñu xamee sëy jigéen ak góor ak jigéen lañ xamee sëy jigéen ak jigéen xamee wuñu leen sëy léegi lu contradictoire ak loolu mooy acte contre nature mais soo ko defee sa néeg garaawul mais soo ko defee ci mbedd mi ñu fekk la ci mbedd mi nag foofu la nekkee crime waa léegi ñaata góor jigéen lañ fekk ñuy sëy ci mbedd mi ñu yóbbu leen kaso ban góor jigéen nga gis mu des kaso kon nag ñu may jàmm loi boobu su suffisant woon te doy te nag kaay ma xamal la lii ñu woote nii njariñu góor jigéen yi la de buñ ko signé woon mais nag mënuñu koo signé ndax dañoo wax ak waa nouvel ordre mondial dañoo wax ak askanu góor jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi nga xam ne ñongal ko rek lañ bëgg jël seen avance lekk ko léegi nag il faut que ñu bañ a loi bi am ndax bu loi bi amee mooy wane ni alal dañ leen joxoon dañ koo lekk waaye liggéey la ñu góor jigéen yi képp koo gis muy Ahmed Khalifa Niass xam nga moom milliardaire la wax Ahmed lan la defal diine milliardaire la lan la def Sénégal lan la investir ci Sénégal ndaw réew mi di ci dund Ahmed lan la def defuma diine la waxal nee naa la dama ne la képp koo xam ne da nga ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii xew ci réew mii waxoo ci naqariwu la bu yonent bi fàccoon di dem jihaad doo ànd ak moom am na solo Ahmed Khalifa lii xew ñii ci peuple bi daf ñoo concerné Baye Assane lii li xew nii boo yaakaar ni ne concerné wu la boo faatoo yàlla dina la ko laaj ban taxawaay nga amoon bi ñu taxawee bëgg a dëmmal góor jigéen ci Sénégal ban taxawaay nga amoon bi ñu bëggee lor peuple malien bi yow ban taxawaay nga amoon bi ñu bëggee lor askanu Sénégal yow ban taxawaay nga amoon ñun ñii ñëpp kenn ku nekk yàlla dina ko laaj kenn koo jàppee ni sa yoon nekku si bés dina ñëw dinañ la laal baa ñu laal sa mbokk am na solo moo tax képp ku gis injustice képp ku gis injustice na nga ko faj
soo ko fajul di bés dina ñëw mu egsi si yow. am na solo léegi le peuple sénégalais et le peuple africain dañoo wax am prise de conscience. dañuy alerter lu ñëwagul te loolu africains yi daawuñ ko def.